nena ci wéru ko nena nutal dafa barkélé rek nena nonu sa liggéey di war barkélé nena ci wéru ko nena ba ba adnay tukki ni ana nay ni nga xamé né nonu la tangaram di jiréñé nena ci wéru ko ritam nena nonu la lamay bes niki tay ngay jiréñé nona nena ci wéru ko nga xamné nena koy dogu yag fi kene de nena lolou de yoforne nena jubo bi fofa xole nena ak mbax gi fa liggey fa ak liggey bi ak teggu ci siratal mustaqim gi nena ni ngeen ko taxawé inshallah nena inshallah tuta moja jaba nena lumuy genn di jëm kanam rek nena ci mbaxu yalla nena ci doole seigne ismaila xam bi ken buguna nena dina def liñu bok seigne ismaila bok nena seigne ismaila bok ko muy lan mu yag fi rek kon yoonu yep nañ jubo nena tamo muj faté ko nena moy lé nena ko tuddu aliw nena du yes ci l'islam mok nena bo ila yawmidin to yit nena te yit numi ñay té dé nena ya ngeen ci dé nda ah nu sum bay sum na dé way commencé ngeen sub ko xamné ah way tax ken bëgg na jëg dé ah dina tax li ngeen bëgg am dé nena moy lan numbu kay miñ me nena bu ngeen mu yag fi kene de nena lolou de yoforne nena ci ko nga xamne nena kuy dogati nena doge ko nena yalla nangu sa dog gogo nena yaw itam nena kep ko aju ci yaw nena def ci sa ndogu nena lu tanarama def ci mom nena ci dina nena ci nit nena ku jef ci ko yaw nena ci wéru ko nena dina ko am ko dina ko am bes ni ki tay barke seigne ismaila nena seigne aliou ka jek ka bu ko man lay xox baña wax lay menou lay tebe waxul na duñu waxtan de da aya neni lay na yang lay pax ba otim way aya bobu nga wax ne da wax ci arkhul lan waxal lu bax wala nga noppé aya neni nena aya bobu waxul ne buñu wax kata laya da wax ne lay pax waxal lu bax to bu jexé ngat noppé nda nu nit waye ñu nit oyal mbolo nena borom mbolo nena mon dañ ka wax nda yang wala yaayo pa waye lañuy wax lu baax nu jut afa gata nga te bu wax wi jexé rek ñu nopi ka fañ lool nena da bañ lool ka do ma xam lu mi te seigne cheikh ligal wala ma seigne cheikh ne bokale seigne cheikh jeg katira on ne xat nena doto am naqar mu ti yang nakoy nena lola nak ajeg solo lol nena kadu yoy am solo lol ina wajeg ko ref nena nit mon na am lu nek te jega ka dom mom nena te am lu lay meti ron bug nakoy nena bu ngeen boge nak ñaan seigne ismaila nena ñaanu seigne ismaila goge nangu roga jabin yalla nangugo